nërmeel décision wala ce qui mën na bañ a nekk waaye li may wax toujours rek xam-xam benn la c'est absolu c'est Dieu le savoir il est absolu c'est Dieu amul ñaar donc képp ku bëgg jege yàlla na nga sàkku xam-xam te d'ailleurs suñu ñaari religion yi daf ñu koy rappeler seen religion d'abord Iqra quand le prophète Mohammed paix et salut sur lui recommande d'aller chercher le savoir il a tout dit ci ñu chrétiens yi lan la ñuy wax que nous sommes faits à l'image de Dieu waaye nag pas un Dieu perçu sous l'angle anthropomorphique Dieu lumière donc ça rejoint voilà donc boroom xam-xam dëgg mënul soxor mënul bon parce que ñaari valeur lay véhiculer valeur morale et valeur intellectuelle bu dee nag da nga ko féetale ci xale bi parce que xale justement xamul dara donc bu juddoo rek dafa war a xam donc bu ñuy wax xam-xam ci moom la war a jëkkee parce que de toute façon mag soit am nga xam-xam boo jëlee ci téere yi wala ci sa expérience xale nag moom parce que amul xam-xam am na fit mooy def yenn yoo xam ne yi mag du ko def parce que xam-xam bi dina la canaliser dina la permettre nga kii donc xale bu tolloo ci enfance dafa war a jàng amul leneen luñ ko laaj d'ailleurs na jàng rek parce que day découvrir vie bi au fur et à mesure jàng nag mun nga ko jëlee ci école bi comme mën nga ko jëlee aussi ci vie bi ñaar yëpp nag nga war a boole parce que ku sëgg ci livre yi rek di jàng ba xëy ñun la am nga sa master wala sa doctorat dof pire nga c'est dangereux voilà doy ak moom déjà buñ ne la yaa ñu doy dañ la seppi ci biir gor ñi xool sa jikko certes xool sa xam-xam nañu yaa ñu doy démocratiquement ñu teg la fii bokkul nag ak dictateur nag doo xaar ko la ne kaay yow yaa ñëw imposer sa bopp imposer sa doole mu mel ni yaa moom nit ñi nit sax par définition c'est un rebelle ndax liberté moo tax nit di dund léegi nag yow boo ñëwee parce que yow fal nañ la nga defe ne yaa moom nit ñi tu te trompes voilà loolu moom égarement la donc pour nag nit ñi xool ba nañu yaa ñu doy il faut nga am li ñu naan autorité naturelle ou personnelle xam nga Njaay dafa am ñetti forme d'autorité l'autorité de parent du ma wax sax autorité parentale parce que juriste yi dinañ ne ma suñu concept la autorité de parent lu la koy conférer sa jikko parent ta capacité de subvenir aux besoins matériels et moraux de tes enfants il y a l'autorité statutaire ou formelle lan moo la koy conférer lan moo la koy jox un acte administratif note de service arrêté décret ak yooyu mais bi ci gën a fort mooy autorité naturelle ou personnelle boobu yaa ngi koy jëlee ci sa éducation sa xam-xam sa jikko ni ngay comporter ak nit ñi ak yooyu et que donc pour que ñaari autorité yi la am doole il faut mu fekk fii muy autorité de parent ak autorité statutaire il faut mu fekk fi déjà une autorité naturelle moo tax souvent li may rappeler même bi ma nekkee directeur fii ministère de la recherche sama première réunion ak sama collaborateur ñett laa leen fàttali que nit ki dafa am ñetti affaire li nga moomal sa bopp mooy li ma fi indi yéen ñëpp ku ci nekk li nga fi indi sa xam-xam sa jikko sa éducation ak yooyu li ñu bokk mooy direction bi buñ nekkoon gâteau ñu koy séddale chauffeur bii wala planton be li ma ciy am moom la ku ci nekk moom la ciy am waaye nag li ñu ma dénk mooy la bonne marche de ce service là et enseignement boobu laa jëlee ci par exemple le Massalikul Jinaan voilà li ma ci gën a comprendre mooy nit ki son rapport à Dieu c'est pas possible da ngay jaar ci sa moromu nit voilà jaar ci sa moromu nit nag mooy déjà considérer nit ki respecter ko fonk ko ne pas exister par la négation de l'autre ne pas exister par la néantisation de l'autre nit dafa fort nit da nga ko war a considérer boo considérer sa bopp da nga war a considérer sa moromu nit donc le Massalikul Jinaan nous apprend que nit da nga ko war a fonk nit da nga ko war a respecter et que yàlla ci sa diggante ak sa moromu nit la mën a juger mais pas entre moom ak kii moo tax comportement ak ni nga war a waxee voilà d'ailleurs j'apprécie tellement ça ci mouride yi les vrais parce qu'il y a Baye Fall il y a Baye Mouffal aussi voilà le mouride le vrai il a les propos mesurés le comportement mesuré def naa il s'inspire profondément des enseignements de ce grand homme
qui est Cheikh Ahmadou Bamba. Bien sûr, les gens ne comprennent pas. Mais bon, le chrétien catholique là. Mais en fait, xam-xam la. Pourquoi may jàng ay Hobbes, ay Karl Marx, ay Sartre te lii nekk fii nii. D'ailleurs, je dis que pourquoi duñ ko jàngale sax di tasaare affaire boobu. Bien sûr, tout ne me concerne pas dans le Massalikul Jinaan. Am na fu mu waxee comment prier. Et là, vous comprendrez aisément que bañ ma concerné. Parce que Serigne Touba, paix à son âme, était musulman de confrérie mouride. Mais moi, je suis chrétien catholique.